abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bi ku mbooloo mu bari bay tuuru fa ñoo dajaloo woon ca ndakaaru njaay ngir sàkku ci njiiti réew mi Macky Sall mu jàpp bésu wote yi yor yéen kaay ne ay kuréel yu bari rassemblement FDD ngir xamal fippu ci kaw njiiti réew Macky Sall balaa la deux fa war a jàpp bésu wote yi source ay yéen kaay ne sénégalais yi fa ñoo mer ba futtu moo tax fa ñoo fippu mbooloo mu bari bay tuuru foo ko natt weesu na ko ndëpp lañ organisé ngir sàkku ci njiiti réew mi mu def li ko conseil constitutionnel sant te mooy mu organiser ay élection balaa la deux ndax su bañ a organiser xaar ba la deux su boobaa njiiti réew mi fay dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ne kenn du xam nuñ koy lijjante vox populi ne sénégalais kay fa ñoo xam ñu leen naqari moo tax fippu mbooloo mu bari waaye nag seen daje boobu ñu amaloon fa mujj yàqu ndax wujje xeex diggante farandoori Khalifa Sall yi ak farandoori Ousmane Sonko ya ba sax takk der yi fa ñoo mujj ñëw tasaara leen gannaaw buñ leen jóoree ay grenade lacrymogène wal fajir yéene kaay ne gat sa moo xam léegi diggante ñooñu Sonko yi ak ñooñu Khalifa Sall yi guerre bu métti lañ nekk waa Pastef yi ak taxaw Sénégal yor yéene kaay ne lu ji njaaga nag du kenn ku may Barthélémy Diaz fa jël ay nitam ñu ñëw ca ndaje ma saboté ko yàq ko info yéene kaay ne ay xeer fañ ko doon sànniwante waa FDD yi nee na ñoom am na ñoo xam ne gis nañ leen xàmmee nañ leen fa ñoo yoroon ay jaas yi ak ay pompe à gaz jaxasoog mbooloo mi infiltré leen ba pare bëgg a saboté seen ndaje ma moo tax waa FDD nee nañ fa ñuy porter plainte ñooñu tribune yéene kaay ne waa Pastef yi nee nañu Barthélémy Diaz ci boppam ay nervi la fay xaalis ñu ñëw seen ndaje ma ngir saboté ko kon du kenn Barthélémy Diaz la ñoom yàgg nañoo xamal ndaje te coow du xam El Malick Ndiaye ba mu jëlee kàddu fa ñaawlu ay opposant yoo xam ne ci ku jege lañ nekk ba pare di tuumal waa Pastef yi ci agressé bi ñu def Maïmouna Ndour te ñoom amu ci benn firnde loolu fa ñaaw ndaw taxaw Sénégal yi nag muy farandoor Khalifa Sall yi fa ñoo weddi ba tëdd ca naaj wa seetal Barthélémy Diaz ca la am keroog Mamadou Mbodj bu F24 ne faa bëgg ngeen xam ne ñun nekkuñ ay adversaire ñoo far benn adversaire lañ am war koo xeex mu organiser élection yi te mooy njiitëram Macky Sall kon ñu ni neen suñ biir waru ñoo xeex ak a jàppante turbine yéen kaay mel ni ku naan leen yéen kujjey kay nekk leen foofu rek di xeex di rayante seen biir au lieu ngeen nekk benn si jamono ji nga xam ne njiitëram Macky Sall moom ma ngay doxal ay plangam l'observateur ne saaga wante sànnantey xeer bi dox diggante farandooru Sonko ak Khalifa Sall yi boo moytuut fa nar a tas ku jege de opposition bi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ay bés bii tàmbali tey ci la lépp di leeree ci ëllëgu Sénégal élection yi fañ koy xamal wala duñ ko xamal su njiitiram Macky Sall bañee organiser élection yi ba le 2 avril su fekkee fay dem comme ni mu ko waxee kan moo ko nar a remplacer su boobaa élection yi naka lañ koy organiser lii yëpp ci semaine bii lay leer enquête yéen kaay moo ñu ko xamal yaw seetal tey ci altine ji ci la njiitiram Macky Sall di dalal ñu amaloon dialogue ba ñu jébbal ko lañ ca déggoo su noppee moom njiitiram Macky Sall fa koy jébbal waa conseil constitutionnel na leen waa lu ngeen wax ci lii gars yi dana leen le 2 juin ñu organiser élection yi ndax d'accord ngeen wala d'accordu leen li ñuy wax nag vacance du pouvoir fi mu toll nii moom la ñuy waxtaane Sénégal boo muytu fa lañ nar a jëm mooy président Macky Sall bañ a organiser élection le 2 avril mu dem ñu lijjanti ku ko remplacer le quotidien yéen a kaay ne biir APR am na fa kilifa yoo xam ne fa ñoo sàkku ci njiitiram Macky Sall mu tekki ndombol tànkam balaa le 2 avril nga xam ne su boobaa wote yi fañ koy tàmbaliwaat à zéro su ko defee yeneen candidat mën a dugg ñu jege Macky loolu lañ ko wax démissionnel l'évidence yéen a kaay ne Souleymane Ndiaye moom xam nga lu mu waxam nee na le 25 février bi mu passé ba léegi amul benn candidat boo xam ne valable nga fi mu toll nii fa caa yokk ca tribune yéen a kaay moom Souleymane Ndiaye fa wax ne Amadou Ba nekkatut candidat Benno Bokk Yaakaar pour muy leer te processus électoral bi fañ koy tàmbaliwaat à zéro 19 candidats yépp kenn walaabalut fi mu toll nii Ismaïla Madior Fall jëwrin moom fa wax ne Sénégal ba léegi xam na démocratie bu mag boo xam ne royuwaay la ci Afrique man ko waxee ci regard yéen a kaay 24 heures yéen a kaay ne man fay ragal li gën a garaaw gën a jaxasoo dal Sénégal ci ëllëgëm yaw seetat conseil constitutionnel njiitiram Macky Sall bu leen laajee seen xalaat ci li dialogue bi wax si jamono jooju candidat yi fukki ak juróom benn déposé leen recours ca conseil constitutionnel mu war a leen a jàppal date léegi ban la ciy def Mamadou Lamine Diallo ne ak bu mu ci mën a def maanaam dogal bu mu mën a jël moom conseil constitutionnel ñun ñëpp fañ ci ànd fañ ciy d'accord far force la nag maanaam conseil constitutionnel bu jàppee datu élection yi ñëpp ciy ànd lu mu wax daal fañ ci war a ànd la mu wax nag moom Mame Boye Diao mooy ne ginnaaw le 2 avril wàllug yoon Sénégal fa mu ca jëm fa lëndëm trop wax na tamit haute trahison boo xam ne am na ñu ko def réew mi nee na ab danger mooy yoot Sénégal su fekkee président ba fa bañ a organiser élection ñu dem ba le 2 avril mu dem situation yooyu kenn mësul koo yaakaar na dana am Sénégal moo tax lijjanti ko fa nar a jafe bi ko wàll observateur laajee kañ nga mujj a déggante njiitiram Macky Sall mun a yàggut di matu sax ñetti semaine waxtaan nañ maak moom vox populi ne nappaate xuppaate gi njiitiram Macky Sall di def professeur Abdoulaye Dièye moom fa cee jaaxle Mamadou Ndoye ba tey ci vox populi moom fa wax ne d'accordu ci amnistie bi baxal ñi nga xam ne fa ñoo rey ñi doon ñaxtoog ak ñi def tooxi doona yëpp loolu du yoon les si ko yéen a kaay na ko voilà amnistie boobu ngay wax loi bi président Macky Sall yóbbu na ko assemblée nationale jamono ji ma nga ca taabulu Mame Diop ba président assemblée nationale léegi conférence su président ya nekk assemblée nationale
xamal tey lañ leen convoqué ci altine ji ngir ñu càmbar ko suñ paree taf-taf ñu oo député yi wote ko ba tey léeg ko yéen a kaay ne député yooyu war a wote sax loi amnistie boobu njiitëram Macky Sall bëgg ñu wote ajjuma bii weesu njiitëram Macky Sall fa xaw mbooleem député yi benn bokk yaakaar yi dalal leen ca palais ba waxtaan ak ñoom na leen faay tàggatoo ak yéen ndax le 2 avril bu jotee faay dem dootuma nekk président bu Sénégal kon fa ñuy tàggatoo Léna Sène tàggu na Idrissa Seck wala tàgguwut ko waaye lu mën a xew daal moom Léna Sène bi fi àndoon ak Idrissa Seck ca wotay xatam ya bàyyi na Idrissa Seck fi mu toll ni ma ngay ànd ak Karim Wade nee na ci wote 2024 yi laa séen a kaay moo ñu ko xamal leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Maïmouna Ndour Faye journaliste ginnaaw buñ ko agressé fi mu toll ni tane na bu baax a baax ay jege ñaaleem nee nañ docteur yi la ñuy déglu rek ñu bàyyi ko mu génn waaye fi mu toll ni moom tane na ma nga ca hôpital bu Wakaam exclusif yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Vox Populi mooy Pape Abdoulaye Touré ci farandoori Ousmane Sonko yi la bokk fañ koo jàppoon bàyyi nañ ko mu génn léegi nag fa amal janok taskatu xibaar yi nettali toroxal torturé métital dóor ba damm ko gaañ ko filmer ko lépp ngir toroxal ko nee na ñu def loolu nag du ñenn ñu mooy ay nervi ak ay sandarme le point yéen a kaay ne jëwriñ ji di Pape Malick Ndour fa dimbale askanu Bambey ak Diourbel utal xëy recrutement yu bari ci xëyu ndaw ñi libération moom fa ñoo xamal ne Amadou Amar ñu gënoon koo xam ci béy di xam nga fañ koo fekkoon mu faatu ñàkk bakkanam ci ab immeuble yéen a kaay bi nee na waaye yëf yi ndeke lu doy waar la nag nam faatoog la ca am ak mbiru dorog yaag lépp yéen a kaay bi fa koo leeral la mu leeral moom le quotidien yéen a kaay mooy benn xale ndeysaan fa faatu ñàkk bakkanam ci ak lakk néeg baa tàkk ca kaw mu faatu ndeysaan yëf yaa nga amee ca Medina Yoro Fula. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.